Salaamaaleykum Amadou Baro Sénégal ABS maa dellu si waat gars yi ñu taxawati seetlu waxati sunu xalaat ak sunu gis-gis si tolluwaayu réew mi di leen wax ne Sénégal présidentielle maanaam élection présidentielle yi ñu jëm ñaar fukki candidat la gars yi tànn pour ñu jogante maanaam 20 candidats le conseil constitutionnel nag moom beddi na bokk Karim Wade du mën a bokk ndax li ñuy wax mooy dafa am double nationalité franco-sénégalais maanaam dafa yor ñaari nationalité sénégalais ak français waaw le conseil constitutionnel nag dafa publier le samedi démb ci guddi maanaam liste définitive des candidats pour la présidentielle maanaam liste bi nga xamante ne mooy ñi newoon ci parrainage bi ak ñëpp képp ku bëggoon a bokk ci jongante maanaam jël nekk jiitu réew Sénégal moom foofu la ñëwee maanaam ñu def seeni jongante muy parrainage ñu def li ñuy def ñoom ñu tànn ñaar fukk maanaam 20 yi nag donte Karim Wade bokkul ndax franco-sénégalais la Thierno Alassane Dème moom it dugaloon na recours pour doomi Wade ji muy Karim nangam sàngam dugg na fii génn fii waaw ñii demaat nag ne Ousmane Sonko it tamit du bokk waaw loolu tamit na leer ci bopp jaam yi waaw moo tax buñ demee ba xoolaat xam ne carrément ñii ak ñii la kii ak kii la ñu andi leen tur yi ak sant yi muy ñaar fukki candidat yi muy Boubacar Camara di Cheikh Tidiane Dièye Déthié Fall Daouda Ndiaye Habib Sy Khalifa Ababacar Sall Anta Babacar Ngom Amadou Ba Rose Wardini Idrissa Seck Aliou Mamadou Dia Serigne Mboup Papa Djibril Fall Mamadou Lamine Diallo Mohamed Boun Abdallah Dionne El Hadj Malick Gakou Ali Nguy Ndiaye et El Hadj Mamadou Diaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye Thierno Alassane Sall kon ñii ñoom ñoo jota bokk ci élection yi ñu jëm kon gars yi waajal leen élection yaa ngi ñëw ñii lañu tànn comme ay candidat ABS Amadou Baro Sénégal jaa ngeen jëf